للمصطفى نويت ما يجدد ينلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يسال سنة من خادم رسول سنته الخرى وإني أحمد سنة سيال سيغا خامني سنة سوسو موي وي ماكو يسال من خادم رسول للمصطفى نويت ما يجدد ينلنا يسال مصطفى صلى الله عليه وسلم سنته الخرى وإني أحمد سنة سيغا خامني خرى موم رek موي صاح موم رek مو سيل وإني naka man Sëriñ Tuubaa Ahmadu may Xaadimu Rasuul yu'inuni ala sawabi samado yàlla mi nga xam ne ku jëf lu baax moo lay fay moo may fay man Xaadimu Rasuul bi jaaya xayril xalqi ni'mal jayyido ci tedd ngay kan mu ne tedd ngay sama waaja ki gën ci minif mooy Rasuul yi arsala xayral alamin al ahado arsala yónni na kan la yàlla yónni xayral alamin Rasuul yi kan la mu ne sama du yàlla ko yebal ni'mal ilahul akramul muwahhid yàlla moomee kenn la ku tedd la moo wéetal Rasuul yi lillahi hamdun ma shukrin yoxlado kon danaa sant yàlla cantu xol ak cantu la may yaxlu du cantu guy sax dawama mulkin nafi'in yanfaridu fekk nguurug yàlla gaa ngi sax sama kaddu yi cant yi day jolli man Xaadimu Rasuul la xidaabi hamidan wa yunjida jox naa ko sama lam jox naa ko samay sant te day sell ala allazi bil jinaan aqsidu ala allazi ci tedd ngay ka nga xam ne ca barkem la ni amee aljanna mooy Rasuul yi habli kitaabaka wa suxma yuxlidu yow yàlla may ma alxuraan jox ma alxuraan te may ma loo xam ne day sax ci man Xaadimu Rasuul akraman wahidu yow yàlla yaay kenn koo xam ne yow rek lay wéetal man Xaadimu Rasuul inna kitaaban jaa bihi Muhammadu inna kitaaban naka téere bi jaa bihi Muhammadu muy alxuraan mi Rasuul lay indi salla alayhi bisalaami samadu déggal te da ngay si joone na bala maa jàll kon ma julli ci sëlmal ci Rasuul lay door a jàll wax ci alxuraan lana bil xaada hudan wa rasado nee na ak njub gu leen di ñu ngi ko amee ci daraje alxuraan bihi ala rabbil wara na'tamidu bihi ci tedd ngay yàlla ak tedd ngay Rasuul lay na'tamidu ci la ñuy sukkandikoo ci alxuraan xaada lana alquranu ma la najidu alxuraan may na loo xam ne ma la najidu duñ ko am feneen furul ci alxuraan fi xayrihi ni'mal kitabul afyadu fudul ci alxuraan mënuñu ko fa amee neexama baax na alkitabul afyadu téere bi moo duun rada makari wali la taridu samay naqar lépp jeex na te alxuraan ko jeexal baaxin bi liyal muna yuxallidu yàlla ma ko defal ba noppi ne ma tedd nga nag ci yow laa koy saxal yow Xaadimu Rasuul ayato ila siwana tadrudu alxuraan ak tedd ngay aaye mooy dàq ci noonu Xaadimu Rasuul bilantihan qabla intiha man yursudu mooy wa dammiran kulla ahda in tudurru bina qabla al wusuli lana yallahu yallahu aw lor bu nari jóg alxuraan ay fel mu teggi ila siwana ma yasu yaqsidu lépp lu jóg ngir bëgg noo lor nee na alxuraan mooy fel mu jàll fi abadin bil jinaana naridu te ci barkeb alxuraan bii al jinaana naridu ca la ne rote aljanna nafaale xayrina bi muhammadu nee na ci daraje Muhammad tedd ngay alxuraan lanu dàqale lor masaana waxat nafaaxu samadu lépp lu nuy naqari sunu borom dàqal nanu ko ci tedd ngay alxuraan jamilu taslimin yadumul madadu nee na danaa tagg Rasuulaay ci tagg yi gën a rafet laa koy tagg bi ala nadbin aminun yuhmadu bihi ci barkeem ala nadbin moo ji baax aminin moom la yàlla wóolu moom Rasuulaay barakatun azimatun la tanfadu barke boo xam ne asimatun bu réy la du jeex ala aminil
في الكرام يعد mooy aji tedd ñoo xam ne ci biir gaa yi tedd ñi xam nañu rasul yi gën رمنا سلاما بسنا يجدد damay sakku nag di tagg rasul yi tagg yu may yeesal لقائد هو المطاح الأمجد kan la nee na aji baax ja aji topp yàlla ja laa yeesal samay tagg ci moom rasul yi يا الله يا رب يا الله يا سمد yow yàlla yaay buur bi ne fi yow rek la ñëpp jublu يا من به تذكرام العبد gaa yu baax yi gindeeku seen digganteeg seen borom yaa leen gindi لمن به منك أتاهم مدد may yi sax ba yàlla joxe may ci sa barke la ko yàlla joxe خلي صلاة بسلام يحمد kon nag sunu borom saxalal ma sama julli ak sama sërmal ci rasul yi من مثل أحمد ابتغى déedéet mënta am nee na ko sàkku ku mel ni rasulay doo ko am فالمثل لم يرد والمثل وليس يرد nee na ku mel ni moom daal sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislahu lam yuridi هوى نبينا رسول أحمد nee na sunu sang bi làq na ci tedd nga moom rasulay yi تقديم من هو الخديم الأحد yàlla mi aji jiitu moo jiital rasulay sallallahu alayhi wa sallam من يمني أتى الكرام المدد mooy la in jaa bil ayati rusulun taqaddamu fa naalu bika al ayati min si tafadul delluwaatal ci bay bi من يمني أتى الكرام المدد nee na ko Sëñ Tuubaa nee na yow rasulay gaa yu baax yi buñ defee tedd nga bu mu la naqari ci sa barke lañ ko amee من يمني أتى الكرام المدد nee na taarub Yuusufa sax ci sa barke la ko yàlla joxe هو الإمام والشفيع الأجود yaay njiit yow rasulay safi yaa ajramu al ajwadu yaa gën a tabe من ربنا بيدو مرقد nee na lan xemam te bëgg ko ci barkeem moom la nu ko yàlla joxe لنا وينحو لسوانا نكد jafe-jafe yi adduna naqari adduna ci barke bi rasulay la ñuy dëddoo درجة المختار waaw kay ليس تجحد nee na barke bi rasulay bi ko yàlla defal lay sax toj xadu kenn du ko ko añaane ونور ساتع ليس يحمد xoolal jinaas bi mu indi foofu nee na leeram géy belle lay sa toxmadu du fay من ربنا بيدوم الأبيض nee na ci barke bu rasulay la xéwali di balle moom Moustapha أنا وينحو لسوانا الكمد alkande ak naqaru adduna ci barke bu rasulay la ñuy dëddoo حبيبنا المختار بان السدد sunu soppe bii di rasulay baanan feeñ na suudadu sangam ga أما في الخر ليس يوجد ku seet ci gaa yi baax yi doo gis ku mel ni Moustapha sama waa ji محمد Muhammad mooy di ab sang moom rasulay هو الجميل وسقي سيد ab sang la moo dem tab moom rasulay محمد هو الكريم المفرد aji tedd la mufradu ku wéet la هو النبي ورسول المنجد moom la yàlla yebal mun ji du dictionnaire la moom rasulay دين سوى إسلامي لا يحمد عند الإله وبه نجدد دين سوى إسلامي لا يحمد عند الإله وبه نجدد دين سوى إسلامي لا يحمد عند الإله وبه نجدد diinun diine siwa islaamihi judul diine islam la yuhmadu yàlla du ko gërëm mooy waman yabtaxi xeral islaami diinan falan yuqbala minhu هو الإمام إمام المرسلين معا kon jàll nga ci geneen xasida defe naa yaa nga ca miimi ya Sëñ Tuubaa ne mooy njiit moom rasulay njiitu njiit yi la moom sax والأنبياء يقيهم في الجوى الغمما
nee na yonent yi sax buñ demee ba yomal xiyaam bu ñëpp jaaxle Rasulullah leen di gindi. yawmal qiyaamati taati ruslu qaatibatan. nee na 124 000 prophètes téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeenti junni buñ teewee fa kanam sunu borom ëllëg. wal anbiyaa'u lahu wal kullu qad wakima. wal anbiyaa'u ak ñi yàlla solo woon ñoom ñëpp teew qad wakima kenn ku ne da nga jàkk jaaxle. yaqulu kullu kenn ku nekk ci bis penc da nga wax ca kanam sunu borom ndegam yonante nga sax. nafsi wa ahmaduna. nee na sama bopp laa tal Sëñ Tuubaa nee na wa ahmaduna waaye Rasulullah mooy yëkki kàddoom. yaqulu mati am xayra man rahim. jàllal nee na Rasulullah moo naan yow yàlla bindi fi jàq nañ jaxle nañ yërëm leen yow yàlla. maam laylatul Israayi yàlla ko teg ci kaw Jibril ak albarax mu yéeg fekk yàlla guddi ga ñaan nga keroog la jege yàlla moom Rasulullah yi in min samali sama asamaan ji mu wan gannaaw rek yéeg jëm ci geneen asamaan jëm ci sunu borom. ñoom ñëpp wormaal nañu Rasulullah yi keroog. ñoom ñëpp ñu ngi topp keroog ci guddi rañaan nga ci ginnaaw Rasulullah yi. ñoom ñëpp dëkkmal nañu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. keroog lañ màggal ñoom yonent yi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. nee na ab jant moom bu mu fi feeñee kéemtaan la. fii kawkaban abadan. nee na biddiw lu mu leer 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 fa ab jant faalewul leeru biddiw. sini marin mooy weer wu xànjar. Sëñ Tuubaa nee na weer wu xànjar ak biddiw buy xuy moom jant mu ne dang mu ne nëpp doole. koy waxal mu ne aji tedd ji lay juñu ci li may wax man Rasulullah man Xaadimu Rasul. gaa yu baax yépp ci dara jaam lañ jàpp moom Rasulullah yi. lamma daraw annahu ci muski shikaayati faaxal wara karama. kon faaxal wara karaman ba ñu xamee ne moo gën ku yàlla bind ci lañ jàpp ci moom Rasulullah yi. wa ma mada min ra'i. amul benn yonent bu fi mas a jaar ci àdduna. sila martabatan. yonent bu mas a am martaba sa martaba ci Rasulullah yi nga ko jëlee. illa wala zabihi. yonent yëpp ñoom ñu ngi sukkoon jébbalu ci Rasulullah yi. kay la yura ala. yonent ba bay buy bañ a am naqar nee na yaa ngi jàpp ci Rasulullah te ñoom ñëpp warmal nañ ko sax. ajdadul kurama. Sëriñ Tuubaa nee na ay maamam ajdaduhu ay maamam alkurama ñooy way tedd. lasubi wa ci moom sax lañ jàppoon moom Rasulullah te ca lañ làqee. bil maqamati wa. maami Rasulullah yi sax ci tedd ngay Rasulullah lañ mujj teddee. taqriba wan ni'ama. ca lañ amee ak jege ci yàlla ca lañ amee ay xéwal jëlal geneen xasida. li nuuri sajada. déggal nee na ci leeru Rasulullah yi la sujjóote ñan ñoo sujjóot. amlaaki mursilihi. nee na malaaka yi sunu borom yi sax ñu ngi sujjóot ci barkeb leelu Rasulullah yi. jaade adama. déggal nee na banub Rasulullah yi ba yàlla tegee ban ba déggal delloo ca muqaddimaat. wa aadamu baynal maa'i wa tiini yéen jëli ban ba bi Rasulullah yi nekkee ci ban bi. sajadaat. ci barkeb Rasulullah yi la malaaka yi doon sujjóot ci barkeb Rasulullah yi ca ban ba. amlaaku mursili
malaaka yëpp ñu ngi màggal rasulay booba mu ngi ci biir ban ba lil jaad aadamano booba nag ba yàlla bindee aadama ne su jootal leen kii su ma sànnee sama ruu su joot ruu gi su jootal leen ko boobee rasulay lay junj nooran fiihi muktakima booba leerug rasulay moo nekk ci biir leerug maam aadama moo tax mu ne su jootal leen ko la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine la ilaha illallah sëwru maam Sey Ndiaye Baye Cheikh Modou Moustapha Fall ak Sérif Assane Fall la ilaha illallah guddi gii nga toll muy ñaar fukki fan ci weeru koor ca la maam Cheikh Ibrahima Fall jébbal boppam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la ilaha illallah baat bii nga tudd nag moom la saxoo woon ba am li mu am moom maam Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah Sëriñ Tuubaa nee na xussul maqaama wa maqaamaati rijaal waxtal mujahati wal majaal la ilaha illallah wala nga ne xussul uluma wa maqaamaati rijaal waxtal mujahati wal majaal la ilaha illallah daraje góor yàlla yi ak xam-xami góor yàlla yi ak maqaamay góor yàlla yi Sëriñ Tuubaa nee na bu doon ab jaaro man la ko yàlla takkal la ilaha illallah maqaama yooyu ak tedd nga yooyu moom li Sëriñ Tuubaa jox maam Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah baat bii ngay tudd Sëriñ Abdoulaye Sëriñ alxuraan a waxoon ne wala sikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un la ilaha illallah te moo nga tàmbalee sax ca inna salata tanha anil fahsai wal munkar wala sikrullahi akbaru la ilaha illallah Sëriñ Tuubaa mel ni kuy leeral alxuraan wax ni amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kana al muridu yuksiru la ilaha illallah tudd yàlla moo gën a màgg ci lépp lu ab jullit di def ba am murit di ko def tudd yàlla moo ci gën la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima Fall saxal baat boobee nekk ci ba am ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba boole koog liggéey la ilaha illallah ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne afdalu ma qultuhu ana wa nabiyun min qabli la ilaha illallah la ilaha illallah rasulillah yi nee na képp koo xam ne wax nga baatub la ilaha illallah te muy dëgg ci yow da nga dem aljanna la ilaha illallah rasulillah yi nee na man qaala la ilaha illallah daxala aljanna la ilaha illallah baat boobee ca la maam Cheikh Ibrahima Fall sax ba am li mu am moom maam Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah loolu mooy tolloo quant à l'évocation de Dieu par ses noms très beaux la ilaha illallah elle est la meilleure action que l'aspirant peut s'évertuer à faire la ilaha illallah cela je le dis en haute voix sans me soucier tant soit peu des contestataires wa allamaka ma lam takun ta'lam kon dellusiwaat nga ci xasida yaa nga ci xasida xaatimatul munaajaati bil xatti Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom moo waxoon ci alxuraan ne xamal naa la yow Musaa lu kenn xamutoon wasalla lil haqu min al aqil mubin yàlla miy borom dëgg moo ma yeggale ci dëgg gu biir man Xaadimu Rasuul li xaadama baana wa ma laysa yabi yàlla may na ma loo xam ne dana feeñ ci fii ci àdduna ba ñëpp teg ci ban waaye am na loo xam ne du feeñ mukk ci àdduna wasalla lil haqu min al aqil mubin yàlla miy borom dëgg moo ma yeggale ci dëgg gu biir man Xaadimu Rasuul li xaadama baana wa ma laysa yabi yàlla may na ma loo xam ne lii dana feeñ ci àdduna waaye am na loo xam ne xajul ci daaru dunya alamani ma kaana qabla al xalqi yàlla bi mu laa sàkk dara ca la ma xamal man Xaadimu Rasuul man kaana li bi karamin wa tilqi yàlla nekkal na ma ci ñaar bi karamin teral na ma wa tilqi boyal na ma man Xaadimu Rasuul lam yalxu zaati jaalibu niiraani
nee na sama jëmm jubluwul dem sawara mukk man xaadimu rasul aw jaalibul aarayni fil xusraani nee na torox ci aduna wala torox ci alaxira jubluwuma man xaadimu rasul lam yalxuni dararu naari dunya loru sawras aduna ñemewuma man xaadimu rasul waxtasanil baaxi bi xayri sunya yàlla mi nga xam ne mooy borom daraja tey borom tedd nga moo ma teddal man xaadimu rasul malakani ma lam yabiu anni yàlla may na ma ci jaayante waaye may na ma sax ci loolu ak jaayante waxaada li baqaahu bil manni mooy baqaa man baqaahu abqaani azaba man fi gisi alqaani desug yàlla gi la ma may man xaadimu rasul karamati kitaabu man rafaani sama teraanga mooy alxuraan gi yàlla teral ci la ma yàlla terale bihi ilal jinaani musnafaani sunu borom daf may teral ba aljana ci darajee alxuraan maha mamatan xat naha nufuusa bakkan yi nga xam ne faatoo leen fii jëlee suñu wane na faatu googu du ma fi jëlee wali siwaaya saaqahu tanfiisa ku yàlla bind nga masa noyyi ci daaru dunya da nga faatu ba mu des man xaadimu rasul ila siwa nahwi intihaul mawti nee na jubloog dee dana jublul ñëpp ba mu des man xaadimu rasul naha nufuusa kullaha bi faw bakkan yëpp yàlla bind dañ fiy jógee lam tanxuni muxaddamatul mawti mooy sukuraatu si ndey nee na du ma jublu waqad rafaatu bil baqaa'i sawti loolu mooy daraje xaside yi nee na ba yowmal xiyaam samay xaside yi day jolli mawtu ladina kaabadooni badalu deewu ñi nga xam ne ñoo ba doon xeex badalu sama faatu mooy seenu faatu ñoom min mawti nafsi ma nahaani jadalu nee na kon nag du ma jóg jël jaasi ba jël ngannaay di xeex ndax yàlla may xeexle tursi anil mawtu baqaa'ullahi mucc naa ci dee lu la musal mu ne baqaa'ullahi desug yàlla gi abqaani allahu li wajhillahi yàlla ni mu toll ci rububiyatu ak samdaaniyatu ak waxdaaniyatu desam gi la ma may man xaadimu rasul kafaani albaaxi mamata sarmada déggal nee na yàlla mi nga xam ne moom mooy aji dund du faatu moo fegal dee wa bi baqaa'iya yasurru ahmada samak sax ci adduna mooy mbégtam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nafaani wa lam yadurruni yàlla jëriñ na ma masuma lortu du ma lor man xaadimu rasul yadurruni kulli alayhi awwala ndax sama lépp dama koo màng jëme ci sunu borom man xaadimu rasul tursi anil amradi wal mamati mucc naa ci tawat mucc naa ci dee man xaadimu rasul baqaa'u azimi min as-sama desug yàlla gi moo musal ci ay rambaaj man xaadimu rasul allamani bi qawli ilayya yàlla xamal na ma ne wommat na mu jëm ci man andu yàlla wommat albayta rafi'an bi al-mardiya nee na kaaba gi ak ngërëmul yàlla yi lañ wommat jëmi fi man xaadimu rasul amul sikk amul sikk ne bi ñuy toxal kaaba gi rasulaay ngi ci biir fii wa bil kitaabi wal amin nee na bi ñuy toxal kaaba gi jibril alayhi salaam mi ngi ci biir alxuraan ngi ci biir malakanil aminu wal aminu nee na yàllaa jox jibril mu jaar ci rasulaay mu ñëw fi man xaadima rasul taaba baaxin jaani taami ana luñ ma jox mu ne alxuraan lañ ma jox jaani dikkal na ma taminu kóolute xaatimatu munaajaati bil xatti lii lay mujj waxanteeg sunu borom ci bind haazal xatt jaalani llahu ci mbind mi la ma yàlla defee man xaadima rasul tabaaraka wa taala yàlla mi aji màgg tey aji kawe abdan lahu ca laa doone ab jaam ci yàlla wa xalilan lahu ca laa doone ab xarit ci yàlla wa habiban lahu ca laa doone ab soppe ci yàlla zaahiran wa baatinan ci saahir ak ci baatin wa jaaran lahu ci xasida gi nag laay dem dëkkale wa yàlla xadiman li rasulillahi xasida gi ca laay dem doone xadimu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla sunu borom dolli tedd nga ci moom wallahu ala ma naqulu yàlla dëggal na lii ma wax man xaadimu rasul wa sayyidallahu tabaraka wa taala yàlla mi aji màgg seede na ne moom yàlla lii bi bayati salaasati wa salaasina wa damaira fanweeri yëf ya ak ñett ya mu jaayante woon lekk suukar lekk ndawal tëdd dina law guddi xool doom bu yëg mbégte ci moom xool bidéew ak ya ci aju yëpp suñu tuwaa ne jaayante naa ko yàlla musuma koo def wa ashadal malala bi zalika la nee na al malaul ahla nguurug yàlla gi seede nañ ne masuma def lool ci bànneex jaayante naa ko yàlla yashhadu bima anzala ilayka tahiyatan nee na ab nuyoo la bàyyi ko ci yàlla min indillah nuyoo bàyyi ko
ko ci yàlla jëm ci rasulillah di nuyoo bu barkeel tayyibatan di nuyoo bu teey shahidallahu yàlla seede na ne annahu naka moom yàlla la ilaha illa huwa amul benn buur bu dul moom wal malaaka yi it wa ulul ilmi ñi am xam-xamit seet na ni yàlla kenn la iman daa iman bil qisti ñi sax ci ak njub xam nañ la ni yàlla ilaha kenn illa huwal azizul hakim azizul hakim amul benn buur bu dul yàlla mi aji tedd inna diina inda Allahi l-islam yàlla it ñi am xam-xam te mandu xam nañ ne diini lislaam mooy diine fa yàlla wa saydallahu tabaraka wa taala yàlla mi aji màggi seede na moom yàlla ana katiba hasil huruf déggal loolu nee na ki bind araf yii la yamutu abadan yàlla ma ne doo dee la yamutu abadan doo faatu mukk la yamutu abadan doo fi jóg mukk wa anna al mawta allazi dee gi nga xam ne moom kaana mutawajjihan waroon naa jublu ilayhi fi qawli te yàlla waxoon ko ci alxuraan taala yàlla mi aji màggi waxoon ko ci alxuraan nafsin zaiqatul mawti bakkan bu mës dund dana mës dee maha tawajjuha déggal mu ne maxaa far nañ tawajjuha jublu dee ilayhi bi qadri ci jublu ci sëñ Tuubaa yàlla far na ko azamati zatihi bi qadri azamati zatihi yàlla na mu toll ca dayom ba ak màggam ga la ko farale sëñ Tuubaa bila tawjihi shay'in minhu te dara lu ànd ak dee du jóomlooti sëñ Tuubaa ilayhi abadan wala wa ala ma naqulun wakil yàlla seede na lii ma wax dëggal ku ko gëmul it yàlla dëggal na ko kataballahu tabaraka wa taala yàlla mi aji màgg tey aji kawe seede na moom ana yàlla baytalayil haram naka néegu bi yàlla bee nekk fa makkatal mukarrama tarfa'uhul yëkki na ko malaikatu malaaka yi ila tuuba Tuubaa lañ ko jëmee wa fihi rasulullah bañ koy taxal rasulay ngi ci biir sallallahu ta'ala yàlla sunu borom dañu tedd nga ci moom rasulay ma aminillahi jibril ma nga ci biir wa yadkhulu duggale na ci biir fi ma huma ànd ak ñoom ñaar katibu ki bind araf yi hadhihi al-huruf nee na bi ñuy toxal kaaba gi mën Sëñ Tuubaa maa ngi ci biir jami'il kutubi mboolem tiire yàlla yi ñu ngi ci biir wal amti'ati ak xéewali yàlla yeeg mayam ila yi mahallihi jëme ko ca barab ba nga xam ne lasi yakunu ma'ahum déggal yakunu maahum ay fihil muridina saadiqin fi ay muridina sadiqin bi ñuy toxal kaaba gi jibril ne ci biir alxuraan ne ci biir mën na ci biir tiire yàlla ne ci biir ñu ngi ko jëme ca barab ba nga xam ne fa la murid yi di dukkat ëllëg kataballahu tabaraka wa taala nee na yàlla mi aji màgg bind ne moom yàlla anna katiba anna kaatiba ki bind hasil hurufi araf yii di xaatimatul munaajaati bil xatti amanahu Allahu yàlla musal na ko tabaraka wa taala yàlla mi aji màgg tey aji kawe ma la yuwaddi ci def ci loo xam ne ila al ma'ruf du jëme ci ak njub wala ak mbaax yasimu te dana taxoog moom Sëñ ma Tuubaa la yaxfa loo xam ne nëbb na ci ko dul yàlla tabaraka wa taala samay secret sama digganteeg suñu borom nëbb na ku dul yàlla mubarakati lu jiitu guddi gi nga xam ne guddi gu ñu barkeel la guddi gi nga xam ne ci laa bind xasida gi waxtu wi may bind xasida gi kataballahu tabaraka wa taala waxtu wi yàlla bind na ne ne ki bind araf yii jawirullah ma ngay dem dëkkaale ak yàlla tabaraka wa taala yàlla mi aji màgg tey aji kawe fi dunya fii ci àdduna fi dafa'i di jeñ wal jalbi ak di ñoddi arbaa ñeenti mi'ati sanati téeméeri at ba'da hadha ginnaaw xasida gii al muhaqqiq xasida gu dëggu gii min al haqq al mubin fa bàyyi ko ci digg yàlla ya wallahu ala yàlla seede na li ma wax man xaadima rasul wakil subhaana rabbika rabbil izzati